xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Bamba Dièye di directeur général bu AIBD aéroport Blaise Diagne ginnaaw ba mu jëlee ndogal daal di licencier maanaam daal di dàq lu tolloog 500 agents yu fa daan liggéeyee li ni mel am na ñu bëri ñu génnoon di ko si daal di ŋàññ daal di wax que ne kookee abus de pouvoir lay amal tey jaay doole di dàq ay employé am nu mu ko neexee li ni mel nag daal dinay sabab kookee di Bamba Dièye daal di yëkkatee kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Cheikh Bamba Dièye ne ginnaaw ba mu amalee ay audit jëmale ko si ñu ko jiitu naka lañ yore woon boîte boobee di AIBD ne audit yooyee dañoo daal di wone que ne ci atum 2022 jàpp atum 2024 ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa jiitu woon dañoo yokkoon effectifu agent yi ñu fa fekkoon yokk bu jéggi dayoo ne ñooñee doublé wuñ agent yi ñu fa fekkoon waaye ne dañ koo jël daal di koy triplé ne ba tey buñ sukkandikoo ci audit yi ñu daan amal foofee dañ ko daal di xamal que ne ci AIBD ñu fa doon liggéeyee te muy agent yi 7 milliards 500 lañ leen doon fay waaye ne nag ginnaaw bañ demee en 2024 ne mbir mi dafa daal di doublé ba daal di àgg ci 7 milliards et quelques donc ne li ni mel nag akub yàq la woon te ne ñu ëpp ci agent yooyee ñu recruté woon amuñu woon ay compétences yu spécifiques ne li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba mu repéré 500 agents yi nga xam ne amuñu woon ay compétences ngir liggéey ci boîte bi ne ñooñee ay clientèle politique lañ woon yuñ jëloon daal di leen fay casé ne nag daa jëloon ndogal daal di leen fay jëlee waaye ne jaayu leen doole ne deful abus de pouvoir waaye dafa jël lu ko yoon may mu daal di koy amal ngir gën a daal di mën a restructurer boîte boobee di AIBD ginnaaw ba ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wóoloo ba daal di ko koy dénk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.